voilà leçon tay bi dama ñëw ci li wutale li ñuy wax the past simple tense ak the present perfect tense. Past simple tense moom en général fu mbir mi xewee donc da nga koy préciser da ngay wax kañ la xew ak yu mel noonu mën ko utiliser mën ko wax wante nag bu dee present perfect tense le plus souvent da ngay wax noonu rek waaye mbir mi aussi doo ko préciser doo wax kañ la xew. kon ñu commencé ci past simple. I mean the difference between the past simple and the present perfect. We start with the past simple. ñu commencé past simple. It expresses finished time. Finished time boo ko dégg mooy action boo xam ne moom jeex na quoi moom lay dugal. Example, he lived in America from 1992 to 2005. Comme action bu jeex la mu ngi dëkkoon Amérique 1992 ba 2005. So this is a finished time. Pon lii nii lu jeex la quoi loo xam ne moom jeex na tàkk daal am na fu mu commencé am na fu mu yem. nga ñëwaat ci past simple. Past simple refers to definite time. Definite time mooy loo xamante ni nii aussi da nga koo définir da nga ne telle période la am. ok. I saw the monument of Renaissance in 2008. comme nga ne gis naa le monument de la Renaissance bi fi président Abdoulaye Wade defoon fii bi président Abdoulaye Wade def Dakar Wakam. I saw the monument of Renaissance in 2008. comme nga ne gis naa monument de la Renaissance 2008 man gis naa ko daal 2008 xam nga pon loolu definite time la wax nga exactement kañ la mbir mi xew. ok. Past simple indicates series of finished actions. maanaam past simple également day dugal li ñuy wax ay série de temps yu tegaloo maanaam ay mbir yoo xamante ni nii jeex na wante dafa tegaloo. Example, first she had a shower mooy li mu njëkk a def mooy dafa sangu and then she went to the market après mu dem ci marché bi. You understand? So pon lii ay action la yoo xamante ni dafa tegalante nekk dans le passé mais jeex na action yi jeex la. First she had a shower and then she went to the market mooy premièrement dafa sangu après mu dem marché waaye boo dee xool ñaari action yëpp jeex na waaye ji nga ni tegalante noonu donc dans le passé. So loolu mooy première partie bi ci past simple. xam naa tomorrow okay, I will give you the second part, I mean the present perfect. Thank you.